الحجة ليزدادوا عند الله إيمانا وبرهانا وحجة، فرضي الله عنهم أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون، صح عن النبي صلى الله عليه وسلم: إذا قلت لصاحبك أنصت والإمام يخطب يوم الجمعة فقد لغوت، ومن لغى فلا جمعة له. رواه البخاري ومسلم. وصارت ظهرا لحديث أحمد: ومن قال سه فقد تكلم، ومن تكلم فلا جمعة له. أنصتوا يرحمكم الله، أنصتوا يغفر لي ولكم الله. وبعد، أيها الناس، اتقوا الله وسارعوا إلى ما فيه رضاه، واعلموا أن يومنا هذا، أعني يوم جمعة صادف عرفة، أو يوم عرفة صادف جمعة، كان في مثله وقوف نبينا عليه الصلاة والسلام بعرفة في حجة الوداع. وفي عشية ذلك اليوم بشر ببشارة عظمى ونعمة كبرى، بشر صلى الله عليه وسلم بإكمال الدين وإتمام النعمة على المؤمنين، فهو يوم عظيم الشأن، عظيم الخير والبركة، حتى أن اليهود تمنوا أن يكون لهم يوما مثله ليتخذوا عيدا كبيرا. فروى الشيخان وغيرهما عن طارق بن الشهاب رضي الله عنه قال: قالت اليهود لعمر بن الخطاب رضي الله عنه: إنكم تقرؤون آية في كتابكم، لو علينا معشر اليهود أنزلت لاتخذنا ذلك اليوم عيدا. قال: وأي آية؟ قال: اليوم أكملت لكم دينكم، وأتممت عليكم نعمتي، ورضيت لكم الإسلام دينا. صدق الله العظيم. قال عمر رضي الله عنه: إني والله لأعلم اليوم الذي نزلت على النبي صلى الله عليه وسلم فيه، والساعة التي أنزلت فيها. نزلت على النبي صلى الله عليه وسلم عشية عرفة في يوم جمعة، فأفادهم رضي الله عنه: إنا قد أدركنا من أول الأمر قيمة هذا اليوم، فاتخذناه عيدا إلى عيد، جمع بين عيدين، واكتسب من الشرف شرفين. مبوك جلدي غناو بنيو تودي ماغو يالا تبارك وتعالى ñongi toroxlu ci kanamam diko sabbal te diko sante ñongi sante yalla tabaarak wa ta'ala ni cant yeyo ci jam mu sante ko sangam di yaakar njeggelam ak ngeerumam mom bur bi nga xamni moy xewal jam yi luko sok ci kuko sok ci waxtu mu ko sobe moy borom yermane gu yagi ñongi feddali sunu pass pass ci mom di sédé di gëm di dëggal ni amul benn bour bu yeyo jaamu jaamu ga di jariñ ñak jaamu ga di loré kudul yalla tabaarak wa ta'ala bi nga xamni kenn bokaléwul ak mom daram ci mburam gu sali ñongi sédé di gëm di dëggal ni sang bu tedd bi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu yalla la di ndawal yalla bi mu tan jital ko ci kanamu xet yeb ngir mu omal len ci lu yalla gëreem yenn yalla sax ci du julli ci mom julli gu ëmbalé njabotam gu selli ak sahaba yu tedd yi nga xamni andon nañu di wujjeenté gor goru top yalla ci fukki fanu leer yi ba yalla gëreum leen yenn ñu yalla tax ci seen barké mbokk julli di ñoo ngi leen di yessalat denkana yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam ci hadith bu wër bu l'imam bukhari ak muslim rahimahumullahu sallo وخني سانغ بي نينا عليه الصلاه والسلام كيب كو خامني وقتو يلي مان دي خطبه واخغا سي سمبوك نوبيل فيغنال غا نياك تيغين تي حضره يالا نلا بيرني سبوبا امولو جمعه وقتو نيبي داغا فاي تسبار مو تك تي ني كيب كو خامني وقتو يلي مان دي خطبه واخغا سمبوك شيت ياكي واخ نوبيل يينا بوك اتي سبوبا امولو جمعه سو نيبي سا كير داغا فاي تسبار موي دينكانا يو ماغ يو خامني ku ci ne warna samonté ak mom ngir sañ yaakar yermane ak ngeeneel yi nga xamni aduna ci bes bu tedd bi
ci waxtu wi te yalla bu mu ump ben julit fa tabarakallahu ahsanul khaliqin ño ngi delu soot ci bis wi di len ziyara di len yeesal suñu ndokel ci wéru barke bi ak bisu bag bi di taxawayu arafat di ñaan yalla mu nangul ñu nangul len nangul hujjaj baytillahi alharam sen acc ak sen taxawayu arafa ak lepp luñu fa ñaan yalla ñu ci yalla ci barke bi bañu delu ci ak jamm ñu sargal len ak banex bi sharaf alquran alazim mbokk julit yi suñu khutba tay mi ngi jëm ci ngeenel li nga xamni mom le bis bi eub mudi bisu aljuma mu firo ak taxawayu arafat festel ak ngeenel ak yiw mbokk julit yu teddi ñoo ngi denk suñu bop te di len denk ragal yalla ak bo xante sakku ngeeremal yalla ñu xamni bis bi di bisu aljuma firo nak taxawayu arafat wala ngeenit taxawayu arafat firo nak bisu aljuma mu melna dafa dello ci wat bis ba nga xamanteni yunentibi sallallahu alayhi wa sallam sa hajjatul wida' ajam du mujj ci kaw suuf tabarakallahu taxawayu arafat aljuma ra tombel sallallahu alayhi wa sallam indi julit yi mbektelu mag ak xewal gu mag bokku na ci mbekteli fa tabarakallahu ci la yalla indi diine ji ni matna seuk ci la yalla matale xewalam ci way gem yalla yi mudi bis bu mag bu bare dayo bis bu bare yiw and ak baraka ba yahudi don wax seen bir nan yalla onto ñu am bis bu melni def ko mudi bisu fet l'imam bukhari ak muslim ak yenen netal ko hadith wax nañu jele ci tariq ibn shihab sahaba bu tedd bob radiyallahu anhu neena amna yahud bu ñew ci umar ibn al-khattab radiyallahu anhu niko yende sen tere bi amna ci aya bo xamni su fekkon su ñun la wacc yahud dinañ jël bes bobu def ko muy besu fet munike mbar aya la munike fi yalla di wax ci al-quran al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan bes nako tay sen dine ji matna seuk matal na sama xewal ci yeen te defna l'islam muy dine ju mu geureum allahu akbar umar ibn al-khattab tontu ko niko radiyallahu anhu niko wallahi ginna ci magu yalla xamna aya bi kagn la wacc yantibi sallallahu alayhi wa sallam ban waxtu la wacc niko aya bi beccugo arafat la wacc bu tombek aljuma alhamdulillah rabbil alamin yalla maynañu ci mbaxam ñu xamé dayoom ba def ko muy besu fet kon ñaari fet tay ño dajo mudi aljuma nga xamni muy bes bi gëna mag ci l'islam ci yalla bin adam alayhi salam besu pencima aljuma lay tombel insha allah taala kon nak aljuma bobu taxawayu arafat tombek mom ngeenel mënu ko gëna for yannañu yalla tass ci barkem ahaduhuma عيد الجمعة والثاني هما عيد البشارة بإكمال الدين فإذا عرفتم ذلك أيها المسلمون فتمسكوا بهذا الدين المتين وعضوا عليه بالنواجذ ولا تحدثوا في عباداتكم وأعيادكم وأخلاقكم شيئا لم يشهد عليه أصل من أصول الدين فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وفي الناس اليوم من مخالفتهم لدينهم شيء كثير فأسواق البدع رايحة وباب الخلاعة مفتوح والأخلاق ممقوتة في الدين سائدة ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم نياري بسو فادي موي بسو أجوما دعيد نياري البي موي فاتو مكتب يالي يوني دي مبقر جامي نياني نكس الدين جي يالي قرم kon jarna sant yalla nga xamni kenn ku ne jokk na ci diine bi yalla ni diine ji mom la geureum yenañ ci yalla saxal ñu dundu ci de ci dekk ci kon nañu gën jafalu suñu diine mbokk julit yi nañ leen ci ngoy te moytu indi ci diine ji luñu sos moy bid'a ci jaamu yalla yi mo xam ci fedd yi mo xam ci jikko yi indi ci lo xamni nekkul won sa ciosanu diine ndax lepp luñu sos bid'a la te bid'a da fay sanké te ku sank duggu safara wal iyaz billah tay nak amna ci doomu adamay liñu indi ci diine ji ciopite bare na lol ku tegon sa njaay di jaay bida da jarle ndax njaayu bida dana jar
ndax rew ñi bo xamni wala aduna yi bo xamni fuñu téggé diiné kaddu yalla tek ci wétam fukki bida yu bess yo xamanteni amuñu fenn fuñu sukkandiko ci diiné l'islam bokk na ci tabaski yaa ngi ñu jëm yentib sallallahu alayhi wasallam né bu mu tabaski dafa rendi ñaari xar ben xar bi muni haza am muhammad wa an ali muhammad muni ben xar bi yalla moy kharu muhammad sallallahu alaihi wasallam ak njabotam benen khar bi muy rendi muri khar bo xamni kullu julid wa ila yumi din so amul tabaski sallallahu alaihi wasallam tabaski na len tay lan mo xew ci rew mi poukere tabaski tabaski doful fetu din l'islam yalla ma yalla djegal bat bi mais fetu poukere la fetu poukere alal fetu poukere rendi khar fetu poukere sañse fetu poukere ba fateni dañu nek ci idul islam fetu l'islam lañu nek jana delo xeri ci yalla tabaski ji rombe liñu jikke def tay ji television yang koy woné moy ay bisu mbikté ay mbikh tiaxan fo fecc ngir magal bis tabaski wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim mbok ya nga haramaini sharifaini baño dem daño taggo kuy dem makka di joxe farata so taggo say mbok sa dekkendo wati nga me taggo yu and ak mbikh suñu delu sé ñu len di sargal lepp mbex la yaq alal judul jeex fabeku ak lamiso mbok yi teddi nañu delo ci xel yi ci yalla subhanahu wa ta'ala ndem dañu wote ni ñoy ci diina l'islam diina ji yalla gërem mbok yi jige haramaini sharifaini tego choona ak taxawayu arafat ba yalla nangul len buñu len nangu ñu ñew fi ñu len di tilimal ak ay bakkar ndokeli ku joge makka dagan na sunna la ziyari ku joge makka dagan na sunna la wante amna yo xamni bokku ci de yak khalis la fukere la tabarakallah ak yenen yo xamanteni ada rek la yulay jeulal yulay jural bakkar jikko yi ñawna jikko yo xamni nekkul ci l'islam nekkul ci l'islam te moy ñak kersa te ñak kersa dafa lënd ci aduna bi wax lu ñaaw nu mu gëna ñaawé siwol lu ñaaw siwol lu bon ñakante kersa ci lolou ñu ndiw jeunte ana mbax ana teranga ana makarimul akhlaq nañu len delo xeli ci yalla ngir ñu mën yeyo turbiñu yalla jox ni kuntum khayra ummatin yene gën ci xet gën ci xet daf koy nuru yan nañu yalla xir ci lu mu gërem wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim mo tax yalla wax ci alquran bi mo man yebta ghayr islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin ku fi bayyi din al-islam ideologie khalat bo meunti japp jeufandiku ci mba lenen lumu don mudi yefu ada ak ciosan tedul l'islam yalla ne dana la dam bayyi nga fi yonul l'islam te da perte aduna perte al-akhirah yan nañu yalla xir ci bopam ayyuhal muslimun wa tazawaru fi a'yadikum wa ta'arafu wa tanasaru fi ma bainakum wa ta'atafu wa hirsu kull al-hirs ala an tata'alafu fal khair kull al-khair fi at-ta'aluf كما ان الشر كله في التخالف بس تدي بس لا يخمني لين تي ور وجنتي موي ساك غيرمال يالا تي زيارانتي تي خول بو لير نانيو لين دي سيخ تانك يي دي زيارانتي زيار قبوري زيار جوليدي زيار مبوكي تي يالا رك لالكو نانيو لين ساك خمانتي غير سوبانتي غير ديمالنتي غير جارينانتي تي كين كوني خير تي سا بوب ci sakku yiw moy tiofel sa digeunte ak sa morom julit tabarakallah ndax bepp yiw mi nek ci tiofel wante bepp lor mi ngi nek ci nono ak wute yaronte bi ne sallallahu alayhi wasallam al mu'min ya'laf wa yulaf wa la khayra fi man la ya'laf wa la yulaf wa khayru an-nas anfa'uhum lin-nas yaronte bi ne sallallahu alayhi wasallam ne ku gem yalla dafa soppe ci yalla ñu diko sopp ci yalla neena yiw nekul ci kudul sop ken dula sop wala hawla wala quwwata illa billah ci gën ci nit ñi nak moy ki eppal nit ñi jariñ di len jariñ ci sa xam xam di len jariñ ci sa teranga di len jariñ ci sa wërsekk di len jariñ ci sa jamm di len jariñ ci sa daraja alquran ne ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda allahi atqakum صدق الله العظيم سما بروم ني يين دوما ادم يين نيت ني
ma len bindi ñun yalla subhanahu wa ta'ala bindi goor bindi jigen def len ay xet ñi xonk ñi ñuul ñi jaune ñi mel nenen ma def yit ngeen di dajé jubluuma ci luddul li ta'arafu ngeen xamanté li ta'arafu ngeen soppanté li ta'arafu ngeen jariñanté te xamni ci gën tedd ci ñin ñi moy ci gën ragal yalla ayyuhan nas ان العيد قادم عليكم وهو خير وسيله لازاله الشحنه من القلوب والمؤمن اخو المؤمن فلا ينبغي له ان يمتلئ غيظا وغضبا عليه مبوك يتدي فيد يتدي لي مني ورا جارين مودو ني ييو غير ساكو سي جاغي يالله يون وي غنا گاو نا سي ايغي سي يالله سي فيد يي مودي فوت خول يي سي ليب لو خامني نونو لا ak mbagnel la ak kagnan julit namom moy dom ndayam warul eumbal julit melna mom dik eumbal nono ak soxoranti ak kagnan nuy len fur xoli delu ci alquran innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun sama borom ne ci alquran ne ñi gem yalla neena i mbok lañ ñoo bok nday ak bayte yalla neena ñu len defar digeunte yi nañ len ko rafetal té ñu ragal yalla ngir yërmëna yalla xëpp suñu kaw yalla ñu yalla xir ci bopam nangul wa makka ak medina sen taxaway ci arafat nangul ñu suñu ñaan kep ku woron ak ku and ak wa arafat yalla nangul la té ñu téwé ko ay deewun yu bari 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 bi hurmati alquran alazim ذي الطول والإنعام وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله وسيد الأنام اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه الأئمة الأعلام الذين صدقوا مع الله فصدق الله معهم وغفر لهم وآتاهم من لدنه أجرا عظيما أما بعد فقد قال تعالى واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون والتقوى ألا تخالف كتاب الله فيما أحل لك وحرم عليك وفيما أمرك به ونهاك عنه قال تعالى وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوني واتقوا لعلكم ترحمون صدق الله العظيم بوك جوليدي غناو بانيو ديلو تود ماغو يالا تبارك وتعالى تروخلو سي كانامم سابال كو سانتكو جولي سي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم جولي غودول دوغ دوغي امبالي نيبوتام غو سيلي اك صحابام يو تدي اك تابعين يبا الى يوم الدين يانن سي يالا بوك بوري سومو بوروم ني سي القران نينا تيد لين راغال لين bis bobu li nga xamni danañu delu sor ci kanamu yalla subhanahu wa ta'ala te kenn ku ne lu mu ligeyon mu tajal ko ci sa kanam yennu yalla muy su boba lu mu geureum ragal yalla gogu moy ñu xamni ñu war samonté téré yalla bi bañ ko wutu ben yoon lu mu daganal ñonga ca lu mu haramal sore nañ ko lu mu ñu digal ñonga ca lu mu ñu téré bay nañ ko neena téré yalla bi dalen yonne muy alquran muy téré bu yalla barkel top len ko su ngeen ko topé té ragal yalla yalla yeureum len yalla ñu yara xir ci lu mu gëreum yalla ñu yara xir ci lu mu gëreum ci barké alquranul karim wax nañu nak sopp nañu suñu né suba le tabaski ak bisu arafat naka tay ji digënté tisbar ak takusan ci kuko yalla yombal nga julli ci ñenti rakka ben selmal rakka bu ci nekk gannaaw al fatiha nga jang suratul ikhlas juroom fukki yoon ñenti rak ben selmal digënté tisbar ak takusan rak bu ñu gënaaw al fatiha suratul ikhlas juroom fukk yoon 50 fois waxtu wo selmalé fa nga tok nga ñaan yalla sa bëpp aaju insha allah taala ñaanal wa makk danaka nangu ci katru yalla suñu né suba le eid moy samedi ci guddi insha allah taala sopp nañu ko julli ñaari rak ñaari rak bu ci ne gannaaw al fatiha fukki fatiha ak juroom rak bu nek fukki fatiha ak juroom
فكي الإخلاص أجروم فكي فلق أجروم فكي ناسي أجروم سو سلم لي غادي في آية الكرسي نيتيون واخ أستغفر الله فكيون أجروم ديف صلاة على النبي فكيون أجروم جولي لغوني واخني كيف كوكو جولي يالا نانغو لا سي نيان جيغل لا سي بكار نيون كوي دينك جولي ديب إن شاء الله تعالى عندك دي فاتلي إن شاء الله ديماش دنان جولي صلاة العيد في سو جوماجي وقتو جولي جي موي 9 و كار يالا نانكو فكي تال كوتي رافيت فكي تي يالا نانغول نانغول جولي ديب نيونغي توخل دي نيان يالا نانيو يالا بوك بولي خول بوتو يرمندي في الدين والدنيا والاخره يالا نانيو يالا بولي جيغر سوني بكار يو جيك اك يو موت يو فيغ اك يو لاق يو ني تاي اك يو ني تاي جيغل كو بيب جوليت يالا بو يالا جابي سي ادنا ولا سي الاخره بن بكار يالا بوكو يالا جابي بن جوليت لو بكار ري ري اك لو بكار نياو نياو يالا نانيو كو يالا بال بالك بيب جوليت في الدين والدنيا والاخره يالا نانيو يالا دولي جام سي ريومي doli jam ci rew julit yi sun way dawe ci bir souf yalla yalla eumbe len ci yermandem eumbe len ci njegalem te yan nako yalla yatal ba euleug ñun ñep sunu ñewé xac ci yermale gogu ak njegal gogu nawet bi yan nako yalla barkel yan nako jam kessereñ te ñu murlok mboko ci harameen sharifeen yan ñu motalek sen sago yan ñu len sargal ci banex te yan yalla nangul len maulana haj majur si radiyallahu anhu yan yalla doli leram yan yalla doli yermandem ngeeremum yan nañ ko yalla fayal jaza al muhsinin njabor gi ko fi wutu ci dom ak talibi goor ak jigen yan yalla saxal sen djubo sen deppo sen jappante bu rafet ba ñu teye ndoro gi mu len bayil teye bu jur ngeeremal yalla yonentibi sallallahu alayhi wasallam allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan ولا مطرودا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.